Sénégal kañ lay mën a wàññi dund xememte fu autorité yi fi nekk mooy fexe ba dund bi yomb am nañu sax yéene joxe ay date ak ay promesse waaye dafa fekk ci ni Sénégal dafa am lu mu gàddu loo xam ni jamono yi ñu toll respecté kàddu ci nit ñi mën a am dund bu wàññeeku te nawet bi nekk ci suñu kanam am yu ñu war a subventionné production Sénégal doyagul ngir li ñuy dunde mën a jóge Sénégal dafa am benn jubbantiwaat bu war nañ ko jubbanti doxalin yi parce que li yàqu woon dafa bëri Mamadou Fofana taskatu xibaar la di jàng situation ak proposition gouvernement bu Sénégal ci xemmemteefam ci wàññi dund bi nii la gisee situation bi. dinañu gindi ci li nga xam te ne nii diggee woon na ko ak sénégalais yi. mu di ne lu jëm ci wàllum dund gi wàññite bi c'est bien possible et mën na nekk. mais li Ousmane Sonko wax démb. moom laay waxaat. la muy préparer sénégalais yi di leen ko wax moom mooy ñoo ko diggee woon. gaa dëgg la mais tey wax ji mooy mënul nekk. mënagul nekk. parce que projeté wu na dans 2 ans. pour peut-être ñu mën a am njeexital yi nga xam ne. kon foog sénégalais yi gën a néggandiku alors selon sa gis-gis Mamadou Fofana lan moo tax Sénégal mënul léegi daar wàññi dund bi lan moo tegu ci kawam ci ay charge ba tax mënta wàcc wante ak li ñu bëgg ci wàññi dund bi question la. te boo xoolee lii nii mbirum jënd meeg njaay mi ak wàññi dund bi man sama bopp jàpp naa ne dina compliqué lool pour mu mën a yomb ñu mën ci jëm xam nga lu tax. parce que bu fekkee ne Sénégal état du Sénégal day fay presque 860 milliards. ci li nga xam ne par an ci salaire fonctionnaire boo jëlee agence yeeg yeneen yeeg direction yeeg yooyu mais c'est 140 milliards yoo xamante ne nii par an état bi da koy fay encore loolu du 1000 milliards. À côté muy fay encore 80 milliards 90 milliards yoo xam ne bor la da koy fay weer bu nekk mais boo ko dajalee loolu. pratiquement yaa ngi ci lan presque 2000 milliards l'année. Entre salaire ak service de la dette. mais beneen bi xam nga moom mooy lan boo xoolee régie financière u Sénégal muy douane li muy dugal. impôt et domaine li ñuy dugal ak fépp fi nga xam ne jàpp nañ ne fa nañuy amee xaalis mais boo ko dajalee lépp annuellement ça te fait pas pratiquement 2500 milliards. kon donc lan moo ñu dese marge de manœuvre c'est 300 et quelques milliards voire 400 milliards par an moom nañu am ñun comme marge de manœuvre pour fonctionnement ñëwagul parce que li ma la wax sànq ay salaire la fonctionnement institution yeeg administration beeg ñoom seen mais investissement mënagul ñëw léegi nag loolu moom mooy indi après bor yi nga koy uti ji pour di ko mën di dugal ci ay investissement ak ñoom seen maintenant comment faire ci situation boobu nañu mën a dem vers nu ñuy tuddee mooy réduction coût de la vie ça va être extrêmement difficile. te ci ay subvention ngay dem te FMI mu lay lebal nee na la yow dalaa lebal ba yaa ngi ci 15000 milliards yoo xam ne pratiquement à 77% ci loo xam te ne nii wàllum bor la pratiquement la dette devient de plus en plus insoutenable te mënatul continuer. kon fokk ñu am beneen discours. fokk ñu am beneen message mais fokk ñu tenir leen langage de vérité comme ni ko Ousmane Sonko defee muy xamal nit ñi ni Sénégal li tegu ci kaw ndoddam ci bor yu fi Macky Sall ak ñi ko fi jiitu woon bàyyi dafa bëri te dafa diis ba jéggi dayoo. donc la vérité moom mooy wàññi njëgu dund ça va être extrêmement compliqué pour jamono ji mu war a mën a nekk léegi nag. Sénégalais yi il faut ñu jël leur mal en patience parce que loolu moom mooy situation bi déggoon nañ leen ko mais la vérité moom mooy ça va être extrêmement compliqué pour le moment. donc moom lay wax noonu Mor Gassama. te loolu moom mooy dëgg aussi maintenant nag léegi nag ñu jéem a xool peut-être ak yeneen peut-être gymnastique yu ñu mën a def pour uti ji xaalis ak yooyu pour mën ko dugal peut-être ci li nga xam ne dinañ ko mën a yokk
ci subvention pour ceeb beeg diwlin bi mën a wàññi mais bu fekkee ne nii routine bii li fi Macky Sall bàyyi waa les institutions de Bretton Woods tamit nekk ci ba léegi. non ça va être extrêmement difficile. Il faut explorer d'autres pistes yoo xam ne dinañ mën a am ay ressources additionnelles pour loolu war a mën a nekk. Sénégal Bassirou Diomaye Faye président de la République daf ko donn waaye ndonoon lu metti lool ndax ñi ko fi jiitu woon dañu doon dund ni mu leen neexee xaalis bu bëri dañu koo leb ngir financer ko ci ay projet dugaluñ ko ci projet yooyu xaalis bu bëri itam génne ci Sénégal ñu wax ko jëfandikoo ci jëfandikoo wuñu ko ni ñu ko war a jëfandikoo misaalu Prodac doy na ci misaalu SNHLM doy na ci misaalu yeneen ci ay sociétés yoo xam ne dañu sëngéemal Sénégal ndax xaalis bi ñu fa waroon def ak xaalis ba mu doon génne jëfandikoo wuñu ko ci na mu jaadoo dafa am ñoo xam dañ ko sàkkal pexe tëb ngir teggal askanu seen coono du doon lu yomb ndax ñi jiite woon ñu jëkk gasaxal nasaxal yaakaaru askan wi nga xam ni dañoo leb te gàddu ci turi réewu Sénégal lu Sénégal antanul